أنت مالك الجبار لا إله إلا الله لا إله إلا الله والد وما ولد لا إله إلا الله لا إله إلا ووالد وما ولد لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنت مالك الجبار لا إله إلا الله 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 يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله أي الرحمن لما يريد لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا فاعلا لما يشاء ومختيا لما يشاء ومانعا لما يشاء عبدك هذا لا يشاء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا فاعلا لما يشاء ومختيا لما يشاء ومانعا لما يشاء عبدك هذا لا يشاء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلى الذي أنت تشاء ومن أنا قد أشاء خلاف ما لا يشاء إن جاهد الأب والشاء لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلى الذي أنت تشاء ومن أنا قد أشاء خلاف ما الله يشاء إن جاهد الأب والشاء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما كان إلى ما تشاء يا ربنا اسأل ما تشاء موفقا لما تشاء ولا يكون ما تشاء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله مخلفا لما تشاء إن لم تقدر ما تشاء موفقا لما تشاء الطف بنا فيما تشاء لا إله إلا الله يا رب لا إله إلا الله لا إله إلا الله يلا يرمكو يلا
ظلمات الليالي المقام لا إله إلا الله سباق سباق mbooloo mi ku doon nelaw na nga yeewu ñu màgg yàlla booru jàmm ñi ana ñu bëgg yàlla Jilaani la ilaha illa Allah ila ila la mbooloo mi jaayu leen bay mbooloo mi jaayu la ilaha illa waaw yow ñoo bokk dëkk yàlla na yàlla doon lii sa jàmm ndeysaan ana ñu bëgg yonent tey jii ñu ne sama yaram dafa fasu li ma dal moo dal ñu bari ñu bokk góorgóorlu àdduna day bette kenn xamul kañ la kenn xamul fan la waaye yéen ñi bëgg yonent bi kaay leen ñu julli ci moom tey nii lay waye يا كل من سميا صلوا على المصطفى يا كل من سميا صلوا على المصطفى يا كل من سميا صلوا على المصطفى يا كل من سميا mbooloo bi maa ngi laaj ana ñu bëgg Rasulullah ana ñu bëgg Seydina Muhammad sallu ala Mustafa ya kulla ma julli leen julli naa ci yoon ya kulla man sabiya صلوا على المصطفى يا كل من سميا صلوا على المصطفى يا كل من سميا وجولي ci moom benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon nga julli ci moom fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon nga julli ci moom téeméeri yoon yàlla julli ci yow junni yoon bu yàlla julli ci yow junni yoon sa yàpp yaram aramal na sawara ya kulla man sabiya صلوا على المصطفى يا كل من سميا صلوا على المصطفى يا كل من سميا صلوا على المصطفى
خلاف جهة الأم ولا خلاف صنع جهة الأم ولا خلاف يا سيدي يا رسول الله خذ بيده وجودكم مرود للقرآن سبيل كل ما سوى يا مصطفى يا كل ما مجاري أبدي كنت ألست تدري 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 حامدا من تسابق أو تجاري ألم تعلم بأن له خسالا أوانا دونهن أولو الفقار يا سيدي يا رسول الله خذ بيده يا من لخاسده أمر من النعم صلوا على المصطفى يا كل ما سوى صلوا على المصطفى يا كل ما سوى يا سيد الرسل يا من بالفصاحة يبيت في الأمن صلوا على المصطفى يا كل ما سوى صلوا على المصطفى يا كل ما سوى يا كل من سمع sama yaay ko soxna Ndeye Seynabou Fall Bambadou gars yi ma ñëw léegi nag toog Cheikh Bou Sidi Makhtar mi remplace Cheikh Albekaay seen ñaari bàyyi bokk ndey ak bàyyi Cheikh Albekaay ab sa boy ak Sidi Makhtar ab sa boy kon kunta dara hasard amu ci Cheikh na Cheikh Sadbou maa ngi lay ziar di kontaan suma rak ci juróomi minute ñu dégg rek li ma wax sama sëriñ bi dafa bëggoon way wii di doon nay podaama ma bëgg nag ñëpp ànd loolu nii la ko waye nii laa ko joxaate na ma defoon Mouhidine Ahmed Bachir malaaka moomu yor de ñëwaat na bette ñoog de xañ ñu xarit xañ ñu baay yóbbu Sidi Kunta malaaka moomu yor de ñëw na bette ñoog de xañ ñu xarit xañ ñu baay yóbbu Sidi Kunta malaaka moomu yor de ñëwaat na bette ñoog de xañ ñu xarit xañ ñu baay yóbbu Sidi Kunta malaaka moomu yor de ñëwaat na bette ñoog de xañ ñu xarit xañ ñu baay yóbbu Sidi Kunta dimanche di tëdd benn fan ci weeru maam ja Shaaban muy ilaahu Rahmaan kenn du Sidi Kunta malaaka moomu yor de ñëwaat na bette ñoog de xañ ñu xarit xañ ñu baay yóbbu Sidi Kunta ya ana soppay Serigne Sidi Maam dimanche di tëdd benn fan ci weeru maam ja Shaaban muy ilaahu Rahmaan kenn du Sidi Kunta malaaka moomu yor de ñëwaat na bette ñoog de xañ ñu xarit xañ ñu baay yóbbu Sidi Kunta waaji mars tombe demuk Alaaji Moodu ak maam ja Abdourahman kenn du Sidi Kunta malaaka moomu yor de ñëwaat na bette ñoog de xañ ñu xarit xañ ñu baay yóbbu Sidi Kunta waaji mars tombe demuk Alaaji Moodu ak maam ja Abdourahman kenn du Sidi Kunta malaaka moomu yor de ñëwaat na bette ñoog de xañ ñu xarit xañ ñu baay yóbbu Sidi Kunta waaji mars tombe demuk Alaaji Moodu ak maam ja Abdourahman kenn du Sidi Kunta malaaka moomu yor de ñëwaat na bette ñoog de xañ ñu xarit xañ ñu baay yóbbu Sidi Kunta waaji mars tombe demuk Alaaji Moodu lay lay la la maam ja Abdourahman kenn du Sidi Kunta malaaka moomu yor de ñëwaat na bette ñoog de xañ ñu xarit xañ ñu baay yóbbu Sidi Kunta
13 ba maam Njalako weer a fi dox di kéemaan kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta am leen a saw di soxnaam dégg na lii yooni yoon doomam yi ñëpp a xam lii waaju Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta am leen a saw di soxnaam dégg na lii yooni yoon doomam yi ñëpp a xam lii waaju Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta dooni bis bu ma demee l'hôpital ba nekk supervision xam leen ni fan wi jeex na kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta ndey astu moom maam bekaay demam la Sidi tàggoo waaw ndey astu moom maam bekaay demam la Sidi tàggoo ba nangu dem l'hôpital kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta laajal doomam Allahu akbar la wax takbir salaasa marra waaw Allahu akbar la wax takbir salaasa marra ruugaa nga baytil ma'muur kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta Jeylaani Kunta ma woo ni kii ñu bokk dem na ma tudd Yàlla ñaanal bor sa Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta Jeylaani Kunta ma woo ni kii ñu bokk dem na ma tudd Yàlla ñaanal bor sa Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta Yaasan melaat ni gàmmu kër diine yëpp ñëw teew lu nekk seede ak mbaax jëm ci Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta rabam ba feese mbooloo gunge ko subhanallah sag yaa nga mel ni gàmmoo barke Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta Idrissa Seck mooy xaritam jooy na jooy yu doy waar man maa ko tiim muy yëkkat ba bu Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta Idrissa Seck mooy xaritam jooy na jooy yu doy waar man maa ko tiim muy yëkkat robu Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta Idrissa wax na keroog ni mooy xaritam bu ma san lëndëm lool di toog su booba daan nit moo di Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta wax na keroog ni mooy xaritam bu ma san lëndëm lool di toog su booba daan nit moo di Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta ana soppe Sëriñ Sidi Maam ku tey ta man du am jom lewet ta feese fulla ku mën nitam ku dul tooñ moo di Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte jëf sa gabe xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta ku tey ta man du am jom lewet ta feese fulla ku mën nitam ku dul tooñ moo di Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na dotte dotte xañu xarit xañu baay yóbbu Sidi Kunta
woyof te feese fulla am war ma xam fa muy toog du jëw du wax ci mbóosóor kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon ñu doon dee xatu xarit xatu baayo ko dee ko Sidi kam ñaata nit la xëy dimbali doo ko lim ba muy jeex te leen ci biir suutura kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon ñu doon dee xatu xarit xatu baayo ko dee ko kam ñaata nit la xëy dimbali doo ko lim ba muy jeex te leen ci biir suutura kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon ñu doon dee xatu xarit xatu baayo ko dee ko kam ñaata dëkk def na fa ndox ak télé courant koom jël seeni doom ñuy liggéey kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon ñu doon dee xatu xarit xatu baayo ko li ma ñaata kam ñaata dëkk def na fa ndox ak télé courant koom jël seeni doom ñuy liggéey kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon dee xatu xarit xatu baayo ko Sidi Kunta jox na ma tur dajal ma ko ak mbóot ya def ca ab biir ba léegi maa ngi koy dóor kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon dee xatu xarit xatu baayo ko Sidi Kunta jox na ma tur dajal ma ko ak mbóot ya def na ab biir ba léegi maa ngi koy dóor aja barke Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon dee xatu xarit xatu baayo ko Sidi Kunta jox na ma tur dajal ma ko ak mbóot ya def na ab biir ba léegi maa ngi koy dóor kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon dee xatu xarit xatu baayo ko Sidi Kunta rafet ci ko melo sembal sell nag biteeg biir libaasu taqwa la sol kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon dee xatu xarit xatu baayo ko Sidi Kunta doomam yu baax yi ñëpp ko rus ak rakam yi ndeysaan mbokkam yi jox ko war ma kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon dee xatu xarit xatu baayo ko Sidi Kunta tey laa li ay xadi bu sama dem na yaa ko def baay moom it dala defoon doom kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon dee xatu xarit xatu baayo ko Sidi Kunta Sadudu ak Bikay Mbaay Ousseynou kër gi wet na bu yàlla rek a sañ lii kenn du Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon dee xatu xarit xatu baayo ko Sidi Kunta Xalifa Kunta yaay taaw Xalifa Kunta yaay taaw babay rakam ne mooy maam ndax moo di papa Ablaay ayu Sidi Kunta xatu xarit xatu baayo ko Sidi Kunta Xalifa Kunta yaay taaw babay sa rakk mooy maam ndax moo di papa Ablaay ayu Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon dee xatu xarit xatu baayo ko Sidi Kunta Xalifa Kunta yaay taaw babay sa rakk mooy maam ndax moo di papa Ablaay ayu Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon dee xatu xarit xatu baayo ko Sidi Kunta Mara Isa rakk moom mooy Idrissa Seck moo doon Habibi moo doon Khalil ngir ci Sidi Kunta malaaka moo ma yor dee ñëwaat na doon dee xatu xarit xatu baayo ko Sidi
Maxtaar moo di Sidi Kunta soppe bu rëy ba mooy caat mooy Mohamed di seen maam Habibulahi Maxtaar mami Sidi Kunta njabootu Papa Ablaay ma jaale góor ak jigéen tey Baba Kunta moom mooy taw ba Sidi Kunta njabootu Papa Ablaay ma jaale góor ak jigéen tey Baba Kunta moom mooy taw ba Sidi Kunta salaatu wasalaam salaatu wasalaam Njaasaan jooy na weet abul masaakiini lay jooy Kunta yaa baax aka gore aka mandu aka mootaal woon abul masaakiini lay jooy Kunta yaa baax ma fil manuni wa ay mulaayi min aar abul masaakiini lay jooy Kunta yaa baax lillahi lillahi ما قد كان أنفقه في دار من درهم جار ودينار ومن نوافل لا تنفق جارية تجري على الضيف والمسكين والجار يلا نيب أم جام يلا نيب أم جام بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا الله أكبر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا
البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم
وفي الآخرة نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. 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 ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة تدفع بالتي هي أحسن. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا. وما يلقاها إلا الذين صبروا
يلقاها إلا ذو حظ عظيم صدق الله العظيم. الفاتحة. ñu ñaanal suñu maam yal na yàlla xare ko àjjana. ay yi ñu doon jàng léegi ku dégg xam ne ay yu doy waar la, ay yu yéeme la, ay yoo xam ne nii day misaal nit ki bu nekkee ci àdduna cee def lu baax fa ko yàlla di jëmee bu ëllëgee. moo nekkoon ci axiru suuratal kahfi. inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdaws. kon yàlla fa yàlla yóbbu si imaam ndax ñoo bokkoon ak moom jotaay bi daaw rek mu toog fii baaba toog ma te ko woon sëkk macha allah yàlla yàlla yoo koy yaram mu doon dubbee ko inna alladina amanu wa amilu salihati waaye tegati inna alladina qalu rabbuna allah ñi gëm yàlla te nangu dogalam yàlla te tegu ci njub ñooñu bu ñuy faatu malaaka yi ñoo njëkkanteeg ñoom naan leen bu leen tiit bu leen jàq bu leen ragal kaay leen wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaakum fi lxayaati dunya wa fi l axira ñoo àndoon na ñëw ci àdduna waaye ñoo leen di gunge ba alaxira du leen fa am benn jafe yàlla ci yàlla boole si kon benn nañu mënuñoo joxe kàddu gi te duñu sant suñu xarit Mouhamed Aïdara mi nga xam ni moo ñu jox fii wàccuwaay waaye bi mu ñëwee ba jox ñu wàccuwaay waa Kunta it nangul nañu wàccuwaay boobu fii. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.